aw kon ni nu koy waxtaan rek sëñ Mass yàlla daa def nga ñëw fi di sunu doom di sunu lépp te it ñu xam sa xarala ci kokki ak sa bëgg kokki xamit sa yéene ci kokki ak sa njàmbaar ci kokki waaye nag rawatina biir réew mi ndax foo dem noo ngi lay dégg guddi noo ngi lay dégg bëccëg waaye loo wax ci rajo yi kokki ngay njëkke kokki ngay mujje kon ñu di la ñaanal de yàlla jàmm ak salaam di la defal it waa ñaanal itam ngay ndaw lu gudd fan lool ca su taway juree yëpp aw fan ci barke bi yonent yàlla Muhammad lii nag day ndigal loo xam ne maanaam ci julli gi bi nu jullee ba Mourtala Diop mi nga xam ne mooy doomi sëñ Xabaan jiite si mujje ko ci ndigalal baayam nu bëgg koo wax nag ci réew mi di ko dégtal ñëpp di ko dégtal nag it xale yi nga xam ne ñii suñuy doom lan ñii di suñuy jarbaat ñii di suñuy sët te maara day im si géej gi jël ci ñoom lu baree bari ndax lan ndax coono rek ak it di daw di wuti wërsëg ba yàlla indi loola kon ñi ngi ñaan ñi ci ñàkk seen bakkan yàlla na yàlla teg ci ñoom loxo barsàq gu yokk leen leer dëkk leen àjjanay firdawsi auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi ma dellu seeti di sant yàlla buur bi tey ñaan looti waa réew mi del si na di woote yeete jox leen ma noppi te ngeen déglooti askan wi su ngeen dégloote ma wax leen lu gën dugg ci gaal yi dem ba wuute géej daa yaatu lool wóorul day bette nan askanu réew mi nan ko moytu dee day bette soo bëggee liggéey gën réew mi awal ci yoon wu leer ba am kayit yu sotti réew mooy jëm boo fay dem du metti nañ leen bay ci suuf réew mi nawet day bette su ndox amee lépp ñor no am dugub ak gerte maa ngi woo gën a yu góor yi ne ci réew mi nawut yëgg liggéey gan dox di ñeete suuf si nun noo ko bokku suuf si yaatu na jom rek moo des nangoo nañ leen takkuunu liggéey bay di yeete réew moo dugg tey su nawetee ku baax ku ne ngay woote ku ne liggéey nangoo liggéey ci bay ngir bañ a dox di ñeete xoolal ci réew mi xoolal ci gouvernement réew mi daa takku ni rooti di andi ci askan réew mi ngir moo jaboote rek yeeg sët yi doom yeeg jarbaat yi nan leen bokk ay xalaat di woote nawet yàggul liggéey gan dox su liggéey gon dugg ci gaal yi dem ba wuute saa yéena mooy ñëpp am jàmm ci réew mi bokk xalaat di woote ku ne liggéey ci réew mi bokk ak sa njaboot ci réew mi ku ne liggéey woote bokk xalaat ci réew mi bokk xalaat yaak sa njaboot ci réew mi waa Sénégal su ngeen dégloo lii may wax daw di yeete ngeen xam ne kenn taxul ñëpp a tax may dox di woo di yeete su nawetee nan leen takkunu jëm ci tool yi woote nawet jàmbaara koy dékku di daw di woote waa réew mi du gerte rek kay mbay mi gën ci réew mi nan jéema bay sobak dugub mu ñor ci réew mi te wuti jiw tiñ ak waw feelo lu ci ñor baax ci réew mi ak tiñu konga saana léppay ñor ci réew mi bul bàyyi wenn jiw boo ko mënee ci réew mi ba saab ak dugub saaño lu ñor baax ci réew mi nan ñaan ci yàlla mi nu sakk réew mi néewtu jàmm ak salaam bu baax ci réew mi nawetu jàmm ak salaam bu amee ci réew mi dund bi yomb ndaw ñi des ci réew mi borom kër yu noppalu ndaw ñu feex ci réew mi gouvernement bi am jàmm mën a saytu réew mi lii moo mën a tax kenn du dog di dugg ci gaal yi dem génn réew mi di wutaloo dund ba deeb génn réew mi ten delluwaat ñagi tookër ci réew mi jëmbat puloox di bay mu ci réew mi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin waaw man mi nga xam ne nag maa taalif yi nag maa tudd Ibra Diouf dëkk Kokki ca Grandville maa ko taalif